طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم mooy asxaabu rasulillahi maa ngi la ci jox benn misaal ci Abu Dujaanata ñi nga xam ne ñoom yonent bi leen yar ñu gis jikko yonent bi ak ragalu yàlla gi nekk ci yonent yàlla Muhammad yonent bi wàlli leen ci mbooleem catégorie ci mbooleem maanaam maqaama yu kawe yi ba wàlli leen ci ragal yàlla gi nga xam ne moom moo jiitu ci maqaama yu kawe yi Abu Dujaanata dafa dëkkoon ak benn yahud seen kër ñoo sës yahud bi am benn tàndarma boo xam ne tàndarma baa ngi ci këru yahud ga waaye bànqaas yaa ngi wadd ji ci kërug Abu Dujaanata Seydina Abu Dujaanata saa bu julli jee fajar su nekkee foofu di jàmm yàlla su ñëwaatee ci fajar gi day fekk man a bànqaasu tàndarma ak yahud gi ñoo ngi waddal ay tàndarma ci biir këram xaleem yi suñu yeewoo dañuy dem di for ci tàndarma yi di lekk te mu xam ne xale yi la ñuy lekk du alalam daganul ci moom ragal yàlla gi toll na ci moom ba su daan julli ak yonent yàlla Muhammad fajar su yonent bi sëlmalee rek du fa xaar dara day daw dajale tàndarma ya wadd foofu yëpp ci këram mu sànni ko ginnaaw këram mooy mu dali ca kër yahud benn bés yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seetlu na ne Abu Dujaanata sans buñ jullee rek day gaaw yeeweeku du def sax ay saalihaat baaqiya yonent yàlla Muhammad ne ko Abu Dujaana amaa laka xaajatun inda Allah xanaa amoo soxla ci yàlla saa buñ ne salaamaaleykum rek nga ne përét dem Abu Dujaanata wallahi ne ko am naa soxla ci yàlla de li tax may dem dafa am benn tàndarma boo xam ne yahuda ko moom moo nga ca këram waaye bànqaas yaa ngi daanu ji sama kër ngelaw li su ëppee bànqaas yi tàndarma yi day wadd sama biir kër su ma fi yàgg tuuti sama xale yi di yeewu rek dañuy jël tàndarma yi lekk ko te daganul ci man wallahi yow yonent yàlla Muhammad yow mi yàlla yónni benn bés luqati naa benn tàndarma ci sama gémmeñu doom boobu moo ngi yey tàndarma bi ma luqati ko sànniwaat ko ci kër yahud bi xale bi di jooy ma ne ko ama tastahi an tarani amaama allahi saariqan mu ne xanaa rusoo yow sama doom nga gis ma bési pencum yàlla ma taxaw kanamug yàlla ñu may atte sàcc ndeysaan yonent yàlla Muhammad ba mu waxee loolu yonent bi Seydina Abubakar dégg wax ji dem ca yahud ba ne ko damaa bëgg nga jaay ma sa tàndarma gi mu jaay ko tàndarma gi mu jël may tàndarma bi Abu Dujaanata ngir ragal yàlla googu mu gis ci Abu Dujaanata Seydina Abubakar yàgg naa def lu baax yahud gi tamit ba mu déggee ne Abu Bakrin daa jënd tàndarma bi ngir histoire googa Abu Dujaanata wax yonent yàlla Muhammad moom tamit mu wommat njabootam yëpp yóbbu leen ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne gëm naa ne yow yàlla la yónni ndax ñii nga defar nii seen ragal yàlla yegg ci cadre tàndarma gu wadd seen kër ñu koy jël ñu koy sànniwaat ci beneen kër gi di ko luqati tamit seen gémmiñu doom ñooñu xam nañ liñ nekk xam naa ne liñ nekk dëgg la te yow yaay seen jiit xam naa ne yàlla la yónni mu tuub moom ak njabootam yëpp résultat wu xam yàlla dafa rëy lool ba ke Seydina Hasanul Basri dañuy nettali ragalam yàlla benn xar réer ci jamonoom soo xoolee rek da ngay fekk ragal yàlla amatul suñ jamono gi néew na ñi ko am tuuti nañ lool ndax benn xar réer ci jamono Hasanul Basri mu toog laaj ñaata at lay xar di dund ñu nettali ko mu toog at yu toll noonu lekkul yàpp xar ngir ragal lekk yàpp xar daje xar bañ sàccoon lii ndekete mooy dëgg-dëgg ragal ak yàlla ñii ñoo jara roy ñii ñoo jara topp gis naa benn góor yàlla goo xam ne xabaar yi la tudd amoon na fasam wum jaayoon ndekete kam ko jaay feccukatu buur bi la Seydi Hasan al Xabbaari kam jaay fas bi Mouhamad Mansour al Xabbaari kam jaay fasam bi ndekete feccukatu buurub jamono googu la fas wa nekk foofu nanguwul lekk ba waaj a ñëw ne ko yow de sa fas wi ba nga ko jaayee ba léegi nanguwul lekk fam nekk nanguwul naan mu laaj leen kan moo jënd fas wi ñu ne ko feccukatu buur bi la mu ne ñun suñ fas du lekk lu araam delloo leen ma sama fas ma delloo ko xaalisam ñu indilaat ko fas bi commencé di lekk ngir lan nit ki ragal yàlla ba wàll ragal yàlla ci fasam gañ jaay feccikatu buur ba mu dem fa bañ a lekk lu araam moom fas bi ngir roy jikko ka nga xam ne dafa ragaloon yàlla Abu Hanifata góoru yàlla la da daan jaay bitik daan liggéey di jàngale am na ku mu bàyyi ci bitik bi benn bés moo ngi génn mu ne ko nag marchandise bi daa am ella bii nii dafa am défaut soo koy jaay nit nettali ko ne marchandise bi am na défaut mu génn ndekete am na kuy ñëw di jënd marchandise bi waa ji fàtte na ko wax sax ne am na défaut mu jaay ko ba Abu Hanifata yegsee
mu ne ko ana marchandise bi fi nekkoon mu ne ko jaay naa ko mu ne ah mbaar wax nga waa ji li nekk ci marchandise bi mu ne ko déedéet dama ko fàtte Abu Hanifa te génn dabi waa ji ne ko sëñ bi nga baal ma de sama xale ba ma bàyyi woon ca bitig bi waxoon naa ko kuy ñëw di jënd na ko wax ne marchandise bi am na lu ci ñaaw am na maanaa défaut mu ne man de waxuma ko mu ne ko kon nag kaa ñu delloo la sa xaalis Seydina Abu Hanifa ta ànd ak moom delloo ko xaalisam jëlaat marchandise bi waa ji ne ko yëngal bopp bi ne ko yàlla xam na ne xaalis ga ma ko jox yëpp tamit dara baaxu ci man tamit caay-caay moo ma dugaloon ci loolu nga gis ndekete ragal yàlla sax daf lay protéger ba doo daanu ci li nga xam ne pertement la loolu mooy siima jikko góor yàlla yu njëkk yi يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم